Salam alaikum, je ziar, ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez à abonner à la cloche de notification, vous faites di commenter, di aimer, di partager, c'est très important. Comme on a l'habitude de le faire, nous allons sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise avec la sortie du président Ousmane Sonko. Nous sommes contents de vous. Gis nga man Sénégal dafa am ñoo xamne dama leena yërem en commençant par Macky Sall parce que xam nga li gëna metti ci aduna moy nga ne yow tu es un croyant yalla def ci nit dara am lum ko may nga bañ ni lolu doko nangu comme par exemple ñu won la jant bi nga ne gisuma jant mais lolu lu graw la ci aduna te lu metti la timit parce que xam nga yalla may nit nga koy xex da fay melni yow yalla ngay xexal parce que yalla dafa wax ne zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim ngeenel dafa nek lo xamne yalla moy tan kiko neex mu def ko ci mom legui nak yow nga ne lolu doko nangu di xex nit ki jël ay moyens de l'état di ko xexé nit di utiliser ay nit ñu am tour di xex gis nga Macky Sall ñu mi utiliser ñep pour di xex Ousmane Sonko xam nga ñan la ci gëna yërem ñi nga xam ne dañuy mbubo diiné mo xam nga ne imam nga mo xam nga ne serigne nga waye nak du ñep je vais pas mettre tout le monde dans le même sac waye gis nañ fi utiliser na fi ay imam utiliser fi ay ñu jang diiné ne ci këru diiné lañ bok contre le président Ousmane Sonko xam nga tax ñoñu ma yërem leen parce que dañoo xam li Yalla wax ci alcorane xam li yonent bi wax ci hadith ay jangalem ba pare ñu dëgg ci seen tànk topp seen bànneexu bakkan ak bëgg lu neex njiitu réew te njiitu réew boobu noonu du dara lu dul doomi aadama la nit la boo xam ne mën naa xëy léegi dee ñu gas ba mu xóot suul ko comme lu yàlla wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra te ñoom ñoo ma gën a jàng loolu ñoo ma ko gën a xam mais seen yoon nekkul ci loolu xam nga li yàlla di wax rek naan ishtaraw bi ayatillahi samanan khalilan mo len dal te lolou dafa metti benen bi moy ma ngi gis fan yi des vauriens de lutteurs qui ne représentent rien dans ce pays des énergumènes nga xamne tekki wuñ dara nenañ ñom ñoy VIP wu lamb ji ñom ñoo genn nenañ dañuy défendre Macky Sall xam nañ ne Macky Sall lañ ma sa andal eumeu sen ak Boy Niang and nañ fi di campagne ak Abdou Karim Sall est-ce que taxna Abdou Karim Sall gagné dañ leena duma yu metti modlo and na fi ak Amadou Ba di campagne ñu duma len ci élection locale yi duma len ci élection législative yi Balla Gaye and na fi ak Aliou Sall di campagne Guédiawaye ñu duma len ci élection locale yi duma len ci élection législative yi kon ñooñu ban influence lañ am ci électorat bi ñooñu tekki wuñ dara mënuñoo tax kenn voter leen yéen au contraire nit ñi dañ leen di gën a bañ gañ leen a jéppi loolu mooy wax ji bañ kon ñoom yàgg nañ xam ne askan wi ñoru leen seen ay supporters yi nga xam ne bu ñuy bëree des fois sax ñu xeex ba dee ci wala ñu agressé leen ñu dee ñooñu coono yu ñuy daj te ñu si bëri ci banlieue bi lañ dëkk ñoom loolu intéressé wu leen te ñoom ci banlieue bi la ñu génnee de te li ñu doon seen supporters yi ñoom ñoo leen ko def dem nañ nag ba réussir jambu askan wi jambu askanu banlieue bi nga xamanteni dañoo sonn inondation banlieue jafe-jafe yi nga xamanteni mom moy am ci banlieue bi dafa jéggi dayo tay ji banlieue bo démé problème mu ñak ndox fa lay ëppé da ngay gis ñoo xam dañuy ubbi seen robinet muy génné ndox bu ñuul kukk melni café banlieue bi pauvreté bu fa nek dafa extrême te ñoom dund nañ loolu am na ñoo xamanteni bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki manam ni ñuy dundé dafa metti dëkkuwaay yi metti dañuy dindi ci promiscuité bu metti te loolu yëpp lu ko waral mooy pauvreté léegi nag ñoom dem nañ nenañ siiw nañ am nañ tour te président bi dafa am problème ku ko bëgg moom léegi xeebatul kenn xeebul sax aadamoo saagakat parce que ku dem bay lëkkaloog saagakatu ndey ah te yow nga ne président de la république nga gis saagakatu ndey boobu commencé di tàgg Ousmane Sonko rek nga dem récupérer ko ne ko léegi ñëwal ci man di saaga Ousmane Sonko am keneen ku nekkoon Paris tamit di saaga ba saaga ko ndey sax
mu def ak moom live accordel ko benn interview boo xam ne du ko sax defal journalistes yi nga xam ne c'est des journalistes alimentaires yi nga xam ne da leen di jënd ñu nekk Sénégal di lëndëmal Sénégalais yi di leen bañ a wan lii xew Sénégal ñooñu sax mënuñ ko am ci moom. léegi kon waa ji li ma leen doon wax naan wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaxu fiha fa xaqa alayha al qawl fa dammarnaha tadmiran daf ko dal. maanaam yàlla bu naree alak njiitu réew bu bon bu mel ni Macky Sall moog ñi mu àndal parce que qui se ressemble s'assemble da leen di xiir ci ñuy def lu bon rek su ko defee mu leen di jay ñu jàpp nit ñi di leen tëj kaso di toroxal nit ñi di jiiñ nit ñi ay viol di jiiñ nit ñi ay terroriste di jiiñ nit ñi ay rebelle ay force spéciale ay commando mboolem xeetu mbon yëpp ñu koy teg ci deru nit ñi. yàlla na ne ma leen di jay rek di leen jay ba mu yàgg rek ma alag leen benn xeetu alag bu ñuy tuddee fa damarnaha tadmiran. léegi loolu moo dal Macky Sall ba nga xam ne tey ñi nga xam ne ñoo koy waxal ñëpp comme ni ko président Ousmane Sonko waxee amul kenn ku leen nawloo moo xam journaliste moo xam chroniqueur moo xam ay mbër moo xam ñuy mbuboo diine ne ay sëriñ lañ wala ñuy mbuboo ne ay imam lañ ñu ci bëri tey amul kenn ku leen nawloo muy ay yenn politiciens yi nga xam ne c'est des transhumants sénégalais defuñu leen nawle. léegi loolu moo tax ma ne leen Macky Sall mbugal bi ko yàlla di mbugal tey mu ngi nii mooy yow nga nekk président de la république nga jàpp ne yow tu as tous les pouvoirs te yow nit ñi nga xam dañoo am ay valeur nit ñu digne ñi mënoo leen a am mais loolu nga war a xoolaat sa bopp. maanaam ku ànd ak yow sax nit ñi dañuy génn di ko attaquer di ko xas di dal ci kawam nga war a seetaat sa bopp xam ne yow mii kat wax dëgg yàlla mu ngi lay mbugal tu es maudit. ba tax na mbër yooyu noonu mu dem lëkkaloog ñoom jàpp na ñooñu mën nañ ko am lu ñu ko apporter day nax boppam. mbër yooyu kenn faalewu leen maanaam gis nga mbër yi bu ñuy toll ci seen digg nënd laa la wax de mënuñu woon a influencer kenn ci vote waxuma la ak léegi bi nga xamante ni làmb kenn lijjanteetul làmb. jeunesse bu ñu am léegi c'est une jeunesse consciente boo xam ne président Ousmane Sonko daf leen a yee wax leen ne leen nañ bàyyi xel ci suñu dëkk ci ni koy nit ñi di yoree bu leen jël ay nit teg leen ci bopp réew mi bàyyi leen ñuy sàcc seen xaalis di leen toroxal yéen ngeen di gën a pauvre ku jàng ba am ay diplôme doo mën a am liggéey amuñ ay hôpitaux yu baax nous n'avons pas un bon plateau médical. xam nga ku feebar ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw ci biti ngay faju jee di leen nax di lekk seen xaalis di leen fen bu ngeen waxee ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi. léegi nag xale yi leen Ousmane Sonko indi les dons de soi wan leen na leen Sénégal alal ju fi nekk ku nekk war nga mën a jot sa wàll ci alal ci xeex pauvreté teg lépp ci yoon liggéey Sénégal jëm kanam liggéey ci mbay mi liggéey ci wàllu économie liggéey ci wàllu njàng mi éducation réformer ko defaraat dëkk bi liggéey suñu wàllu culture souveraineté maanaam ñu nekk un pays souverain xam nga autosuffisance alimentaire moom suñu bopp nga xam ne tubaab bi dootuñ fi ñëwati ñu leen di jox suñu ay alal ñoom ñu ciy ëppale di leen jox suuf suñ pétrole ak suñu gaz ñu jël ko jox leen ko ba pare ñun ñuy gën a pauvre di gën a ñàkk. xolo or bi nga xamante ni tey moo nekk Kédougou mooy la région la plus pauvre au Sénégal village yu ko wër dañuy def exploitation clandestine ci wàllu or bi boo leen indilee ceeb indil leen meew indil leen suukar indil leen diwlin ñu jël or bi jox la ko nga jox leen dund googu noonu ndax ñu am luñ dundee ndax pauvreté. xam nga loolu dafa métti président Ousmane Sonko nag yee ci xale yu bëri léegi xale yu bëri nag léegi dañu concentré wu ci projet bi nga xam ne moom la leen Ousmane Sonko indil pour defar Sénégal moo tax talatuñ ay làmb te gis nga bala ngaa tal yenn yi dafay fekk nga développé ba pare te pourtant bu ñu liggéeyoon tey ba am président bu baax am ay njiitu réew yu baax yoo xamante ni tey dinañ mën a ñëw secteur yëpp ñu assainir ko defar ko ba kenn ku nekk mën a gis sa bopp. làmb ji suñu cosaan la mën nañ ko defar ba gis suñu bopp mu nekk suñu sport national képp koo xam ne da ngay bëree tey nga mën ci gis sa bopp. mais xoolal tey écrit boo dem tête de file bi ngay gis ne moom mooy bëree di fayee ko ay millions booy yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci écrit bi di entraîner ba bëgg a dee di entraîner ndoor ak moom di ko boot di bëreeg moom di contact ak moom ñooñu fonde la ñuy ndékkee fonde la ñuy reeree guddi duñ sax mën a lekk gu baax duñ am dara duñ mën a am combat wala bu ñu amee ay combat préliminaire ay 100 000 francs lañ leen di fay ak 150 000. loolu ñoom kenn jéemu ko cee lijjanti bu ñu demee toog ak président sax duñ jéem a lijjanti loolu mais dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañoo faible jàpp ne président de la république bu leen oowee rek loolu succès la ci ñoom quoi au lieu que ñu mën a taxaw sax xeexal làmb
mais maanaam loolu duñ ko def parce que ay complexe lañ ba pare seen intérêt rek si lañ nekk seen intérêt rek lañ gis xoolal booy boobu Tafa Mbër nekk xale bu ndaw dëkk Parcelles mais xoolal ni mu conscient yi taxaw tey ba féeteeg peuple bi tey di défendre peuple bi di clash traître yooyu noonu nga xam ne ñoom ñoo demoon palais ànd ak waa ëhlu làmb ñu ëpp ci ñoom ba pare jaaraat ci suuf demaat ñu jox leen xaalis ñu génn organiser conférence de presse naan Macky Sall la ñuy jàppale yéen da ngeen a tekki dara yéen kenn faalewu leen yéen mënu leen dajale sax juróomi nit yéen xanaa làmb mën ngeen see dajale ay nit ñi ñëw seetaan leen mais gis nga ci wàllu politique mënu leen apporter Macky Sall tous te seen wax yi kenn lijjantiwu ko lu dul da leen di yokkal ay ennemis loolu mooy mbir mi am na mbër yu bëri yoo xamante ni wax dëgg yàlla bokkuñ ci ñoom itamit gis nañ seen courage comme ay guy gi ay ñoom Ama Baldé macha allah mais tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax na ñoom ay VIP lañ dem di diil ak président de la république président boo xam ne yow amul droit am 3e mandat nga ñëw di ko supporter président boo xam ne day xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef di dóor nit ñi di jàpp ay nit di tëj ñaata nit la Macky Sall jàpp tey tëj ci kaso bi te mbëri yooyu ñàkkul ne am nañ ci ay mbokk wala am seen ay supporters yoo xam ne ñooñu seen ay mbokk lañ tëj leen ci lu nekkul dara ci ay fen président boo xam ne ay nitam ils se sont enrichis illicitement jël xaalis sénégalais yi lekk ko te mu jël fenn président boo xamante ni dafay dóor doom di làq doom impunité président boo xam ne mu ngi jël benn doomi jàmbur di Adji Sarr def ko une arme sexuelle contre un adversaire politique dëkk bi di tàkk heure bu dossier boobu yëngatoo ay nit dee ci ba ci dossier bu ñàkk fayda dossier Mame Mbaye Niang bi rek am na ñetti nit ñu ci dee te loolu yëpp xam nañ ne politique la yéen ngeen war a ànd ak askan wi dem di ànd ak président boobu noonu nga xam ne fu mu jafandu la bëgg pour lan pour am 3e mandat boo xam ne c'est illégal c'est anticonstitutionnel parce que nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs fa ñu leen doon xaar mooy ngeen ànd ak askan wi xam ne askan wi sonn na rawatina yéen fi ngeen dëkk yéen bëri ñi ci ëpp si banlieue bi ngeen dëkk ñeneen ñi jógee ko ci village yi sonn ba bëgg a dee tey ji bu ngeen demee ba am tur da ngeen a war a utiliser seen tur boobu noonu jàppale seen peuple ci coono bu ñuy daj ànd ak dëgg te bañ a ànd ak fu ay fen nekk mais vous êtes des traîtres vous êtes des lâches mais li ngeen def nii vous allez le regretter parce que gis ngeen internet bi ñu bëri ñu ngi leen di attaquer lu tax ñu leen di attaquer parce que da ngeen a ànd ak koo xam ne kenn bëggatu ko Sénégal te yéen mënu leen a fexe ba nit ñi ubbiwaat seen xol naan dañ ciy dugal Macky Sall mënoo leen a fexe ba nit ñi génnee Ousmane Sonko ci seen xol loolu mënta nekk Ousmane Sonko yàlla may na ko lu mu koy may ba pare te du dëñ Ousmane Sonko dafa marqué histoire politique u Sénégal même bu ko yàlla deful président te ñu ngi ñaan yàlla mu nekk président sax maanaam l'histoire a retenu le nom du président Ousmane Sonko ni ko Sénégalais yi bëggee amul benn politicien buñ ko bëggee li mu jaral Sénégalais yi rawatina ak jeunesse bi amul benn politicien boo xam ne mas na am loolu ci jeunesse bi yow koo xam ne boo soxlaa 300 millions ñu dajale la ko en 24 heures su ne woon milliard laa soxla ñu dajaleel ko jox ko koo xamante ni yow nit ñi dañ laa bëgg naturellement te doo leen jox tey jii politique bu ñu xamoon bu njëkk ba nit ñi maanaam leader bi moo daan jënd ay t-shirt def ci effigie xam nga ak ay casquette jox leen ko moom moo doon jël xaalis boo xamante ni dafa dem sàcc ko kenn du xam fan la jógee parce que ci nguur lay nekk jékki-jékki am xaalis ñëw di financer parti bi di buum mi te président Ousmane Sonko joxul kenn xaalis solul kenn t-shirt bu ñu fa dajee ku nekk sa yére ngay sol ba pare ñu génnee drapeau national bi doo gis benn pancarte bu ñu def Ousmane Sonko def ci ay diw supporter Ousmane Sonko wala nangam ak nangam façon politique boobu noonu c'est révolu au Sénégal te jeunesse bi dañoo taxaw pour loolu dëñ Sénégal jeex gis nga génération ñoom Macky Sall ak ay Idrissa Seck gi nit ñi dañoo tourner page boobu noonu fu mu nekk nii ci beneen ère lañ jëm ñoom nag ni ñu ko bëgg a fajee mooy lan mooy doole jaay président Ousmane Sonko doole parce que yor nañ police yor nañ gendarmerie politiser ko jël justice bi politiser ko judiciariser le débat politique ku ŋaang ñu ne dañ lay yóbbu tribunal xam nga pour àtte la jël ay juge na leen ñoom ñooy dogalal sénégalais yi naan dañuy jël benn candidat bu ñëpp bëgg ne dañ koy éliminer te loolu président Ousmane Sonko wax na leen ko ne leen bu ngeen ko nangoo ma xam ne nag wax dëgg yàlla yéen a ko nangu te loolu c'est un message fort sénégalais yi loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax président Ousmane Sonko lu mu leen wax dafa leer naññ jàpp na ne du ngeen nangu mukk Macky Sall ne da koy jéem a fagaagal di ko tëj kaso waru leen nangu tamit Macky Sall ne kii du nekk candidat parce que tey nañ waxante dëgg
Macky Sall dafa ndaw moo ñu mu àndal pour groupuscule boobu ne ñoom li sénégalais yi bëgg ñu ne loolu du fi amee te tey majorité sénégalaise bi yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal parce que bépp sondage bu génn dañuy gis ne Ousmane Sonko day gagné au premier tour. léegi nag ñoom au lieu que ñu nangu loolu mais jaral na leen ay nit dee dëkk bi tàkk pour la personne de Ousmane Sonko ngay gis ay opposants di ko xeex di génn di wax di n'importe quoi am ñoo xam ne coono yi ñu koy teg nii sax dañ siy noppi te ay opposants lañ di noppi quoi ci coono yi ñu koy teg yu muy dund injustice bu muy dund xam nga ñii di génn di ko gaaruwaal di ko sànni xeer te loolu yëpp boo ko jëlee iñaan la ak jalousie. te waxoon naa leen ci commencement bi ne leen zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Ousmane Sonko yàlla may na ko ba pare koo xam ne bu ne beñe dugub laa bëgg sax ñëpp dem di uti beñe dugub ñuy jaay beñe dugub def chiffre d'affaires yow nit koo xam ne nekk goo président ba pare dëkk bi ku nekk yaa ngi gis sa bopp boo sowee benn mbubu na dem leen ñawlu ji lii ñu dem ñawlu ji ko téyeer yi def chiffre d'affaires boo lekkee beñe dugub borom beñe def chiffre d'affaires boo weqee sénégalais yu weq tey jii bu naanoon fondé sax sénégalais yëpp dem jënd ji fondé te loolu pourtant dafa baax sax ci économie dëkk bi day doxal dëkk bi kon kooku man su ma gisee koo xam da nga koy bañ man daf may jaaxal parce que yow yaa ngi bañ lu yàlla dogal ba pare yaa ngi bañ tamit la volonté populaire da ngay bañ la volonté divine di bañ la volonté populaire te loolu dafa métti loolu yombul xeex moo tax daal Sénégal maa ngi leen di lancer appel nañu jàppale Ousmane Sonko du ñetti juge Macky Sall ak ñaari procureur am ñooy briser le rêve de l'écrasante majorité des Sénégalais loolu il faut pas l'accepter il faut jamais accepter ça loolu buñ ko nangu voilà nañu focus ci 2024 ñu gën ko jàppale gën a am taxawaay ba pare xeex il faut ñu xeex il faut faire face à Macky Sall parce que moomul Sénégal ndayam moomul Sénégal baayam moomul Sénégal ñi am njëg nag mu leen di jënd te ñooñu ay minorité lañ tekkiwuñ dara ci dëkk ba ak fuñ manti bokk nuñ manti sant kuñ manti doon ñun on s'en fout de ça ñun Sénégal moo ñu gënal koo manti doon voilà da ngay bëgg Sénégal bëgg intérêt Sénégal ñu bëgg la nga respecter Sénégalais yi respecter l'intérêt des Sénégalais ñu respecter la mais ku respecté wul Sénégalais joxoo leen cër yow nga ne sa intérêt personnel rek moo la tax a jóg sa poche sa privilège ak say avantage ñun suñu yoon nekkul ci yow en tout cas ñun amuñ xaalis mais am nañ ay valeur te bëgg nañ Sénégal développé ba nga xam ne benn xale dootul soxlaat sax dugg avion naan day dem Europe wala Amérique waxuma laak nag mu naan day dugg gaal bay dee ci yoon bi nga xam ne dinañ mën a toog suñu dëkk jàng suñu dëkk am liggéey suñu dëkk ñi nga xam ne jànguñ ñu ut métier seen dëkk liggéey seen dëkk mu jëriñ leen ci seen dëkk ñu tekkee ci seen dëkk loolu la ñuy ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah